yonent yàlla Muhammad nee na az-zulmu zulumaatun yawma al-qiyaama yonent nee na tooñ ay lëndëm rek lay doon ba yawma al-qiyaama te ku ne xam ne ne yawma al-qiyaama ku sa mbir lëndëm doo baaxle du baax mukk yawma al-qiyaama leer dong nga fay dox moo tax mu ne xam leen ne tooñ yi ngeen di def fii ci seen i diggante ay lëndëm dong la leen di jural yawma al-qiyaama su ma waxee loolu ñu bëri seen xel dina dem ci commissaire boobu nga xam ne gis nañ mu dugg ci benn pharmacie jëflanteeg benn pharmacien bu fa nekk benn docteur pamtee ko ak ay agent wam mënate ko yóbbu police parce que xëy na ñoom ñaar jéggoowuñ ci kàpp mu nekk tooñaange koo xam ne kenn mënu koo natt fan la yem ci sunu borom ci grëy mooy fekk nit ci palaasam tooñ ko duma ko toroxal ko sa après du mujj fen mais loolu ak ndomba tànk boo mën a yor ak garaat boo mën a am soo ñëwee di jënd client nga comme ñëpp parce que commissaire du jënd nit mooy jënd garaat bi jëndul kon boo jëndee ni client yi di def yëpp loolu rek nga war a def lu ñu wax client mu def ko rek loolu nga war a def ak garaat boo mën a am en tout cas li ñu gis ci ay vidéo mooy commissaire boo xam ne mi ngi ànd ki agent wam ñu jàpp benn docteur di ko pamte di ko manote ñu filmer ko yóbbu ko police mais ci biir wax yi yëpp ki mu manote waxuñ na sàcc na wala dóor na wala def na daal seeni kàddu dëppoowul moom am na doole parce que dénk nañ ko doole am na nit ñu mu yilif lu mu leen sant ñu def ko am na ay chaînes yu mu yore te waa ji yorewu ko mu won ko dooleem toroxal ko waaye loolu tey la docteur bii feeñ mais suñu mbokk takk der yi du ñu def lu dul jaay doole seen askan ñoom dañu dul xam loolu mën naa ko bañ a yemale ci ñoom sax ku ñu ci jox benn cër rek cër boo xaw a yilif nit foo jaar di nga ko won li nga ko yilifee ci doole foog nga xamal ko ne ko duma sa morom moo xam policier nga moo xam gendarme nga moo xam militaire nga moo xam loo mën a doon barab yooyu nga xam ne nit ñi bu ñu fay dem dañu naan leen fii benn mbaxanaa fii dox nga simmi ko ñoom boo ñëwee day mel ni dootuñ la jàppee nit ñoom rek ñooy nit ñoom ngay tóojal ñoom ngay màggal te ñoom ay nit lañu dañ ko war a xam ay nit lañu amuñu ñeenti bët amuñu ñetti bët amuñu ñetti tànk amuñu sax doole dañuy wax rek nit ñi tëni bi ak lay topp ci ginnaaw rek la nit ñi jox ci waaye bare na ku policier téye di toroxal bu ngeen tëmee ko woon taxaw ci mbedd mi mënul waaye dafa am beneen force bu ne ci ginnaaw boo xam ne force boobu dafa am autorisation boo xam ne dafay mën a dal sa kaw te du mujj xel te yow mënoo dal ci kawam loolu da nga war a xam ne yow lii du sa doole nga jaamu yàlla ci liñ la wax ne la da nga war a aar askan wi mais kenn santu la nga toroxal sa askan te policiers yi dañuy toroxal nit gendarme yi dañuy toroxal nit militaires yi kadalika film bi moo feeñ mais loolu lu ëpp junniy nit mën nañ koo dund parce que seen garaat moo tax dañuy fàttaliku seen bàmmeel bés dina ñëw say mbokk tiim la ñu simmi tëni ba nga soloon doo dese dara ay yére yu woyof mooy nekk sa kaw ay nit tiim la te mënum ci yow dara ngay gis ay malaayika ñu jàkkaarloog yow di jëflanteeg yow lu sa patron mënul dara kala daan sant ngay toroxal nit ñi tey talu la wut na keneen parce que mënatul nga war a dëkkmal sa bàmmeel yëg ne mas nga toroxal nit mas nga ñàkk teggin nit ci loo tegul fen parce que da nga ko ëpp doole nga war a wéet ak jëf jooju sa bàmmeel te wallahi kenn du la ko fekk kenn du la ko fekk moo tax ñu ne solal te nii nanu am xel nanu yeew nanu xalaat doole yàlla rek moo ko yor inna al quwwata lillahi jamian te ñoom seen quwa moo ci gën a tuuti quwa police ak bu gendarme man ñoom laa gën a yërëm ci àddina parce que ñi leen yilif ay politiciens lañu lu nu leen digal rek ñu def xëy na ARC bi moo laaj loolu mais loolu jaaduwul en tout cas képp ku toroxal doomu aadama ak ndomba tànk boo mën a yor ak garaat boo mën a am bés dina ñëw nga wéet sa bàmmeel di nga ko rëcc di nga rëccu lan moo tax nga toroxaloon jaamu bi yàlla bii ci yan tànk nga ko teg mais li ñuy toroxal ci doomu aadama kenn mun laa lu mu toll te yonent nee na yooyu yëpp ay lëndam dong la leen di jural yawmal qiyaama imaam Abu Hanifa nee na dafa mas a topp ci benn xale di dox ni muy waaxoo noonu parce que dafa yàkkam ci xale bi tànkam dafa tiit mu waaxu rek ndeke wéq na ko jàll xale bi ne tekk taxaw laal loxo bi ne ko ah Abu Hanifa pour moom darajaam ak garaatam moo tax mu xaw ko toroxal nii
mu ne ko gis nga ni nga ma def day dafa mel ni da nga xalaatul bés dina mës a ñëw nga taxaw ci kanamu yàlla lii nga ma def di nga ko layoo mu daanu ci suuf xëm ndax tiit parce que ñoom dañu ragal yàlla xam nga koo xam ne xamul yàlla gëmul yàlla xalaatul yowmal xiyaam pour moom yowmal xiyaam sax àtte du am ou bien àtte yi ñuy wax ay détails la kooku loolu yëngalu ko kooku boo ne ko woon bàyyi naa la ak yàlla sax mu saaga la tegal la ci mais moom mi xam bés pénc xam ne kenn du fa kilifa yàlla rek kay joxe ndigal yi xam ak lu mu tuuti yàlla da koy fay fa man yaamal misqaala darratin xayran yara wa man yaamal misqaala darratin charran yara dafa tiit dafa daanu xam ñu fekk ko sotti ko ndox mu ximmali ko parce que leer na ko ne moom xale bi jëflanteeg moom moo ko gënal mu bàyyil ko ba yowmal xiyaam ñooñu xam nañu lan mooy àq xam nañu lan mooy kàttanu yàlla xam nañu lan mooy toroxal jaamu bi yàlla bu la deful dara parce que da nga yor doole joo xam ne moomuloo ko parce que fi nga ko fekk te booy dem fii nga koy bàyyi waxuma booy génnaat dina sax da ngay retraité léegi ñu wàcce waat te ñoom ku ci wàcce yàgg nit ñëpp a yar ci jàkk yii ci jumaa yii ci mbedd mii fi ngeen di jaxasoog ancien policiers yi ancien gendarme yi lu ñu leen ëppale lan lañ leen ëppale su boobaa ñan doon toroxal lu ñu leen di wax nañu bàyyi xel ci liggéey bi nu yor bu baax ñu xam ne du dara lu dul gàttañ la bu ñu la jox pour nga aar pas pour nga toroxal nag su dee dina am mais nañ ko def criminel yi band yi nga xam ne ñooy jàpp nit ñi di agressé ak di rey nit ñi ak di fitnaal nit ñi ñooñu bu ñu leen jàppee respect bi ñu leen di jox sax daanaka duñ ko jox citoyen simple bi nga xam ne deful dara ou bien bu defee kàddoom la waxee mais ñii kum ci jàpp sax sa kanam kenn du ko wane te ay délinquant la ñuy jàpp yu daan rey ay nit mais dañu leen di jox cër boo xam ne sa photo sax kenn du ko wane parce que dañuy respecter présomption d'innocence que loolu citoyen bi deful dara moo ko gën a yelloo mais ñooñu lañ gën a mën a toroxal que délinquant yi dox ci mbedd te bi ñuy wut doole pour saay-saay si moo taxoon mais du pour ay innocent yoo xam ne mën nañu juum mën nañu bañ a juum léegi-léeg sax du ñu def dara mais deretu doomu aadama ak wane sa bopp waaye yowmal xiyaam lu mët a xalaat dafa am benn jëwrinu benn buur bu ma sa fekk benn rëbb di rëbb mu rëbb ba sonn amul néew doole bi rëbb jën yu baax mu xool ko rek gis ne mel ni waa ji méritoowul lu mu rëbb mu arrêté ko mu taxaw mu nangu jën yi dem yoonam waa ji nangu parce que mënuñu fi dara comme yow mu doon dox ci mbedd police arrêté la wala gendarme bu nangoo da ngay bàyyi parce que kattan gi ñu ko dénk moo tax mu ñibbi lekk jën yi waa ji ñibbi taaba lu mu dunde mu dem ba jëmmi jamono yàlla roos ko benn feebar ci loxo bi baaraam bi ni metti rek am lu mel ni ngal lu mel ni feebaru ngal mën nga ko xaw a toll léegi tey cancer ñu faj mu tëy ñu dagg baaraam c'est que affaire bi continué na ñu continué faj mu yéegaat ba ci kaw loxo bi ñu gis ne mënuñ ko faj ñu daggaat foofu nekk affaire bi doxaat na ñu koy dagg ba muy yegsi ci mbagg mi mu dajeeg benn mbokk mu baax mu ne ko gis nga man lu ma lay xamal mooy nga xalaat yow loo def xalaatal loo def dama ragal ne am na koo tooñ parce que lii normal waaw parce que ñun sa loxo même bu ñu daggee loxo bi bu ñu paree loxo bi ñu dagg ci boppam duñ ci gis dara na ko loxo yi buñ ko jëlaatoon tey ñu monteel ko nit mën na dund parce que amul benn feebar mais métit wi muy yëg ak li ñu gis tànk dagguñu ko du am jàmm te buñ daggee ay fan yu néew rek feebar bi continué waat wun ñi waat feneen ci la xalaat ne mosoon na joteeg benn rëbb nangu ay jënam mu di ko wër ba gis ko ñu indi ko benn loxo mu xamal ko li mu def ne ko nag daa bëgg mu baal ko ak waa ji ne ko baal naa la fa la feebar bi yëpp kenn fajaatu parce que àq baaxul kenn du ëpp nit doole di ko jaay nañu bàyyi toroxal nit yow mal xiyaam soriwul de te jaam bi li mu mën daa bariwul nit li tege ci loxoom bariwul lu néew a tege ci loxoom suñu borom dafa limité ñëpp moo tax ñu ngi leen di ñaan tenue yi ñu sol nañ ci jaamu yàlla nga xam ne àddina bi yàggul te ñii di leen yilif di leen jox ay directives ñu koy def ñooñu amuñu kóllëre rek amuñu kóllëre boo tëlee ñu bala boo feebaree ñu bala boo retraité ñu dàq la boo deewee boo góorgóorluwul tuuti xaw a siiw sax duñ ñëw sa dëj
nga xam bu baax mi ngay jëflante am cër boo leen jox am considération boo leen jox raykatu nit nag la kenn xamul lu mu doon mais ay innocent yu deful dara nga fekk leen seen barab di leen jaay doole loolu dafa war a jeex boo demee ci kaso yi loolu moo fa nekk buñ la jàppee ngay dugg rëbës ñu simmi la ba nga set wicc simmi la ba nga set wicc di la fuyee xool sa awra yeeg lu ne jooju jëfu mala mooy lan ak inspiration bu bon boobu kan moo leen ko war a jox lu tax ñuy simmi nit ci kanamu nit ba ay awraam di feeñ loolu ban njëriñ la am ban njëriñ koo xam ne mën nga ko fuyete ba doo gis ci moom dara mais pour nga toroxal ko da nga koy simmi ba mu set di ko juute la ko xoolee awraam lii ko bon rek moo ko mën lii ku ñu raxasul sa ngëm ba nga set wicc doo ko def maa la wax li ku ñu ko defloo rek parce que da nga defeetul leeru ngëm waaye jullit bu dese ngëm tuuti nga téye doomu aadama comme yow di ko simmi di ko toroxal war nga xam ne leeru yàlla doxatul ci yow waaye bu doxee dëgg bàyyi ma sax bala nga koo toroxal di nga ko wàcc te loolu li ci takk der yi di def dafa jéggi dayoo te dama gëm ne mën na leen a tardeel yowmal xiyaam waxuma yowmal xiyaam mais fii ci àddina sax dina topp sa njaboot ku ci góorgóorluwul tuuti di nga lor sa njaboot ginnaaw boo loree sa bopp ba noppi te gis nga loolu maa ngi ko yemale ci police yi ak ci gendarme mais yemul ci ñoom kese de fii am na autorité yoo xam ne du ñu takk der du ñu dara ay simple ministre lañu mbaa député wala ab directeur wala ab maire ku jëflanteeg ñoom ñu ne la dinaa la toroxal te daanu jël seen xaalis ba toroxal la ñu te naa la toroxal yëpp wóoloo wun ci lu dul ay nit yu ñu jàpp neexal leen ñu toroxal la bañ wala ne la duma sa morom parce que am na ndomba tànk parce que ministre la parce que député la parce que maire la mais loolu yàggul ana ñi ko njëkkoon a nekk demuñu bàyyi ko pouvoir bi Firawna amoon nit dootu ko amati ci àddina loolu na ci nit ñi yeewu pouvoir bi Firawna amoon nit dootu ko am Firawna dem ba bind décret ne ku fi juddooti am góor ma rey la ñëpp d'accord boobu dictateur amatul ci àddina wala ñëpp d'accord kenn contesté wu ko amul marche amul dara ku fi juddu di góor dama koy rey ñëpp nangu ku juddu góor mu rey ko mu légal nag affaire bi nekk lu légal ci réew loolu kan moo ko mën a imposer waat ci àddina bi ànd ak loolu yëpp musul feebar musul jaaxle mais bi ko yàlla di toroxal benn bëccëg yorul arme yorul yet jàkkaarloowul ak moom te suuxal na ko ci géej pour nga gis ne bu la yàlla nammee toroxal moo tax doole yàlla rek ko yor ñu ci biir 400 ans yi bi yàlla nangoogul lu ne def na ko parce que daa yaakaar ne am na doole ndeke amul doole ndénkaane jàmbur la yoroon di ci mooy yàlla ba torox jot yàlla toroxal ko loolu ku ñu dénk ndomba tànk te doo ci xalaat doo nit dañ ci war di xalaat dañu yërëm nit ñi ci lii yàlla dénk leen kattan gi moomuñu ko dañ ko war a aaree nit ñi nga xam ne ay boroomi doole ñu ngi jëm ci seen kaw ma déglu benn soxna bu nekk ci pharmacie bi mu ne bi mu ñëwee gis ñu yàq pharmacie bi foofu yépp jàpp waa ji yóbbu dafa woote commissariat jot commissaire bi ci boppam faf naan ko dafa am ay agresseurs yi fi ñëw dal sama agent nangam wax ba pare mu ne ko man maa fa ñëwoon mu ne ko noo agressé mu ne ko non man maa fa ñëwoon waaye léegi loolu fan lay réglé woo yow ki nga war a kalaame ji yow bu ñu la tooñee kooku moo lay toroxal yow yaa ngi yaakaar am dëgg ñu ne waa ji boo demee ci TV yi ñu def foofu kan moo lay entendre ñu la fekk sa place toroxal la chaîne la yóbbu la police teg la ci ban di la laaj ñooñu dina la jox dëgg yow Sénégal dëkk bu bëri caaxaan waaye sunu borom nee na ala laanatullahi ala zalimin yàlla nee na sama rëbb sotti naa ko ci tooñkat yi waaw yàlla rëbb na képp kuy tooñ doomu aadama mag ñi nee nañu booy def lu bon te koo gis bul yàkkam ci de di def lu bon ñu naan lu bon baaxul nee na nga def ko dara fekku la ci gis nit mu dëkkee wax lu bon dëkkee def lu bon te dara dalu ko mu ne bul yàkkam ci de booy def lu bon day wuti lu bon ni moom di dajale ngay def lu bon muy wutaat lu bon ni moom di dajale rek bés bu dajoo ba bëri bu këppoo sa kaw rek nga torox sa àddina yëpp yàqu te defoon nga ne loolu du mës a am nga defee mbokk yi ñu ngi moytuloo sunu bopp moytuloo mbokk yëpp ñu moytu tooñ ñu moytu am doole jaay ko nit ba defee ñu jeexalee Kisra dafa nekkoon buur jël doomam am benn borom xam-xam bu mu ko jox waa ji di ko jàngal di ko yar di ko jàngal bu mu dëgër ba xam ne léegi mu ñibbi rek a des mu xëy bés mu fekk ko bu toog rek nee na mu arrière xàcc fu dooleem yem dóor ko mbéj ba mu këpp mais comme kooku mat na ko paay xale bi nanguwul fayu mu jóg rek raay lex bi xam nga ki koy jàngal ak kamiy jàngal moom da koy xaw a ragal mu raay lexam rek noppi affaire bi metti na ko ci xolam nag mu jóg dem toog ci biir
bés mu ñibbi yàlla di dogal ba papaam gaañu mu doon nguur ga gis nga jikkoy buur rek bi mu nekkee buur xam nga lu mu njëkk a def sëriñam ba la njëkk a woolu moom la njëkk a woolu ne ko maa ngi fàtte mas nga maa fekk ma toog defuma dara nga mbéj ma ne ko mbéj moom foo ko teg nee na garde yëpp a nga ko wër ma ne ko maa ko tey de mbéj mi defoo dara mais dafa am lu ma la doon jàngal ci àddina mu ne ko man daf ma leeroon ne fii li fi am mooy doon nañ ci nguur yow di nga mës a doon buur mooy sa baay buy dee rek yaa koy doon te doomu buur yëpp dañ leen a yàq ma bëgg laa ñamal nga xam lan mooy méttitu dóor lan mooy méttitu tooñaa ngi ci xol mu ne ko gis nga ba ma la dóoree gis nga li nga yëg sa xol ci méttit mu ne ko waaw mu ne ko yëgal ni junne ko yëg ci mbedd mi fexeel ba bul tooñ kenn ci lii la yàlla dénk mu ne ko bés bii laa yàkkamti woon mu ñëw ñu jàkkaarloo xam nga méttitu dóor xam nga ko xam nga méttitu tooñaa ngi ci sa xol li ma la bëgg a jàngal mooy fexeel ba bu ko teg doomu aadama comme yow mu sëgg foon loxo yi ne ko yàlla na la yàlla fay yiw jàngal nga ma bind bu ma kenn musta jàngal ci àddina te li nga ma jàngal gëm naa ne mooy liy defar sama nguur man parce que xale bi li mu jógee woon mooy fas yéene fayantoo ñëpp xam nañ ko di duma rek di fekk yàlla ñu yàlla suturaal te xamoon ñu ñi nga xam ne dañu leen di dénk ay ndomba ak i lii ñu xam ne li ñu yore du pour toroxal doomu aadama yi dañu war a dimbali nit ñi pas ñu toroxal leen bàyyi ñaar salaamaaleykum wa rahmatulah